يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. mbokk yi ñuy seetaan dañuy déglu fii ci Star TV ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci seen teewaay foo leen fi mën a nekk di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen wax ne dellu si nañ tey itam pour continuer suñu jàng bi nga xam ne moom lañ doon jàng ci téere ñu ngi toll woon ci di wax ndox mi nga xam ne moom la ñuy jàppee nu mu war a mel bu wér pour ñu jàpp ci waxoon na nag ne ndoxum mi nga xam ne nag ndox mu set la bu ñu war a jàppee waaye ndox mu tuuti la bu fa lañ taxawoon ndox mu tuuti moo xam ne mun naa jàpp ci ay melokaanam ak nim bindoo waaye nag dafa tuuti tombeet sobeetu tuuti tam dugg ca biiram ne ndox mu tuuti moo xam ne sobe su tuuti daf caa tàbbi daf caa rot day tax ndox moomu duñ ca mën a jàppati loolu taxoon na mu wax ne bon kuy jàpp ku ne war nga bàyyi xel ndox mi ngay jàppee dayob ndox mi ndox ma day ak itam melokaan ndox mi ak ndox mi nga xam ne tuddoon nañ ko ci gannaaw pour bañ ko dendatu mu wone ne ndox mu néew sobe su néew daf koy tuutil loolu doon xaayida bu am solo ndox mu néew bu jël sobe su néew tàbbe daal dootu mën a tee jàpp dootu mën a tee laab su fekkee ne soppiwu ko sax waaye yëg na ne tàbbi na ca daf koy yàq dootu mën a laab léegi nag mu ne wa qillatul maa'i ma'a ihkaamil ghusli sunnatun kuy jàpp ku ne ndox mi muy jàppee mu def ndox mu yem ak it raxas ga muy raxas mu xereñee ko jëfandikoo ndox ma xereñee ko lool loolu sunna la ci jublu nag ci ndox mi xereñee ko ak jëfandikoo ko jëfandiwoon jaar yoon mooy bañ di tànk rek di tuur waaw na fexe ba li muy tànk em ci loxoom fi mu ko war a sotti raxasee ko tam ci cër bi mu sotti ko ci cër boobu raxasee ko néewal ndox mi muy jàppee buum ne rek pompe la mu ubbi du bari ndox mi génn rek looy def xacacacacac mu ne damaa jàpp dëgg la yaa ngi jàpp de waaye ndox mi ngay jàppee itam sharia am na ci lu muy xool moo tax mu ne la nga néewal ndox mi boo ubbee rek ba nga xam ne ndox mi moom mu ngi génn dogatu bu fekkee pompe bi mën naa ubbi lu yem nga ubbi lu yem loola muy roogaat nga di ca def sa loxo di jàpp ngay jàppee bu dee du pompe buñ ubbi danga koo root itam nga def ko ci place boo xam ne xam ne ni satala wax dëgg ñu bari moom la ñuy jëfandikoo pour jàpp nekkul ne li ne ci satala si yëpp da nga ko war a jàppee yow kenn ku nekk jàppee benn satala du noonu waaye satala si dañ ko def it defe naa ne ngir sakkanal ndox mi nekk ci biir bu boobaa ndox mi nekk ci satala si ñu def ko ba nga xam ne ñu bari dinañ ci mën a jàpp xereñ ñe ndox mi jàppee ci biir loolu sax dama foog ne
ledd satala yi xaw ma ndax surtout yi nga xam ne fii lañ koy liggéeyee ndax loolu tax seeni boroom def ko noonu waaye di nga gis ne satala si buñ ci defee ndox ba tëj ko boo koy sotti sax ni gémmiñ gi yaatoo ak doole ji mu waroon a am su tëjoo ngelaw li ci biir daf koy tereem muy bari moo tax ngay gis yenn borom satala yi dañuy bënn kubéer gi bën bu ndaw nekk ci kaw pour may ngelaw ndox mi nekk ci biir fu mu nokkee ndax bu yëngatoo mu mën a génn loo ci mën a dégg néewal ndox mi ngay jàppee moom loolu sunna la bu dee satala la bu foog ne satala si yow kenn ci war a jàpp dem ñaar mën nañ cee jàpp wala ñett mën nañ cee jàpp fexeel bi yéen ñett ngeen jàpp ci du satala waaye pot la fexeel it pot bi nekku ne ku ne dafa war a jàpp ci benn pot léegi-léegi sax nga gis ñoo xam ne dañuy jàpp la mu jàpp des nga ne ko abal ma jàpp nga xaaral ñu roota la beneen li ci des mu tuur loolu yëpp bokkut ak li cheikh bi di santaane cheikh bi li muy santaane mooy di wax ne sunna la mooy xillatul baa i ndox mi ngay jàppee doon ndox mu néew lu mu mun a tuuti nga xereñee itam raxas gi ngay raxas mu ne loolu sunna la ndox mu néew nga jàppee ndox mu néew ba pare xereñee li ngay jëfandikoo loolu sunna la pour bañ a tuur ndox mi moo tax mu yokk ci ne wa sarafu bidaatun wa sarafu minhu xulubun wa bidaa amma ëppal ca ndox ma ngay tuur nag ngir jàppee ko wala ndox mi ngay tuur pour laabee ci comme li ma wax ni ubbi pompe bi ba mu am doole boo asee as la ko faa dafa ne wax olof yi nga xas di raxas loxo yi na muy tuur balaa ngaa dellu si waat fekk mënoon naa daanaka jàppal la loolu saraf lañ koy wooye boo ko xoolee diggante yoor gi ngay yoor jël di raxas loxo bi di yooraat jël raxas loxo bi di yooraat jël ñetti yoon yi nga koy def diir ba ngay raxas loxo yi ba ngay dellu si waat daf pompe bi sotti ci ndox dafay fekk mu xaw a sakkan loolu tax ñu bari ci ñun buñ jàppee ci pompe bu pare nga seen yool léegi ndox mi ni muy dawee ci suuf loolu cheikh bi ne du sunna waaye loolu ëppal la te itam lu ees la ci diine waaw lu ees la ci diine bi daal ci diine waaw bu boobaa bon li muy dëgëral ba tey rek mooy nga jàppee ndox mu néew te ndox ma boo ko jëfandikoo itam nga xereñee ko na nga koy jëfandikoo dalili jëfandikoo ndox mu néew te xereñee jëfandikoo ga sunna la de wax na la ne sunna la loolu sunna la bu dee sunna la bon war na am wéeruwaayu dëgër mën la ankay am na wéeruwaayu dëgër ndax sax na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee na benn muddi ndox jàpp na ba muy jàpp mu jàppee mudd ndaxam sangu na itam ndox mam sangoo mu ngi toll ci saa te saa mooy ñeneenti mudd nee na mudd nag mu ngi toll ñoom ci seen nattuwaay ci jamono jooja benn ñetti xaaji rëttal mun nga ko ooyee liibar wala nangam waaw bu dee ne liibari ndox la benn ñetti xaaji liibari ndox moom la jàppee mooy sulusu rëttal bu dee sangu la mu sangu ci saa yi ndox mooy ñeneenti muddi ndox boroom xam-xam yi biñ ko nattee ci nattukaay yu ees yi pour xam ndox moomu num day benn mudd bi nga xam ne moom la jàppee daanaka genn wàlli liitari ndox la bu yokk tuuti la waaw genn wàlli liitari ndox genn wàlli liitari ndox nag wax dëgg yàlla ku ci mën a jàpp ku am liitari ndox bu ne seet ko nga natt ko bañ ne li liitar la genn wàllam nag nit war koo jàppee buñ ko xoolee dinañ gis ne ñun ñu bari ñuy jàpp ci jamono dinañuy yokk wala dinañuy jàppee lu ëpp liitar waaye nag sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Anas mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaghsilu aw yaghtasilu bissaa'i
wa tawaddaa bil muddi. jëleen Anas wax nañu ne loolu mu ngi ci Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangoona saa sangu set itam jàppee na aw dana daan jàppee mudd. kon góor gi li mu wax ne loolu sunna la foofu la ko jëlee moo taxit mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam gannaaw xëy na sunna la mu dëgëralee ko ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee na mudd sangoo na saa moomu mu sangoo buñ ko nattee ci nattikaay jamono jiñ toll nii daanaka mu ngi toll ci 2 litre ak genn wàll rek 2 litre ak genn wàll nag itam bariwul pour sangu moo xam ne wax dëgg yaram bi yëpp nga war a tooyal ak ndox loolu xereñ dëgg mooy tax nit ki mun a sangoo 2 litre yi ndox ak genn wàll. hadis bii du hadis bu wér sax Anas solo ko mu ngi ci Sahih Bukhari waaye sax Bukhari dafa bañ ba buntu ba nga xam ne ko la tudd hadis bii mu tuddee ko buntu jàpp ci mudd buntab jàpp ci mudd jël nag hadis bi nag tudd ko ci biir kon mu doon sunna li sunna si nga xam ne mooy gàttal mooy ne ndox mi ngay jàppee ak ndox mi ngay sangoo nga fexe ba mu doon ndox mu yem nga yemale ko ba nga koy jëfandikoo tam nga jëfandikoo boo xam ne jëfandikoo bu xereñ la. kon loolu la sunna si oote ci bàyyiloo xel itam ne nekkut ne dañ la wax ne soo bëggee jàpp foo nga dem natt ko wala nga am natteekaay wax de mudd bi lii la nga sol ca ndox ma xam ne natteekaay bi nangam la jàppeekaay bi ndox mi ma jàppee nii mudd la wala manqué na waxuñ ne ndox moo war a jàppee mu ne da nga ko war a natt ba xam ndax mudd la am déet wala te ndox mi nga war a sangoo itam da nga ko war a natt ba xam ndax 2 litre genn wàll la am déet waaye lañ wax mooy nga bàyyi xel ndox mi ngay jëfandikoo ci njàppali bàyyi xel ndox mi ngay jëfandikoo ci sanguli mu doon ndox moo xam ne ndox mu yem la. kon loolu la cheikh bi mujj dénkaane mujj koo leeral ci lo aju ci ndox ndax kat bunt bii nga xam ne ci la cheikh bi ne wax na ne mu ngi ciy biral lépp loo xam ne dafa aju ci ndox mi ñuy jëfandikoo ngir laab wala dafa aju ci malaan yi nga xam ne moom la ñuy sol pour julli bu yëre yi wala dafa aju ci place bi nga xam ne fa la ñuy jullee. léegi nag moo taxoon mu door di ñu wax ndox yi nga xam ne moom la ñuy jàpp yi mën a jàpp ak yi mënta jàpp ndox yu set yi ndox yu setul yi ndox yi mën a naan te mënta jàpp ak ndox yi nga xam ne mënut a naan mënut a jàpp ba yegg si ci wan la ne nag ndox mii nga xam ne moom mun naa naan mun naa jàpp boo cay jàpp itam nga yemale ndox ma xereñee jëfandikoo ga bul xapp ndox mi bul tuur lu bari loo xam ne ëpp na sa jàpp bul yàq ndox ñenn sax yàq ndox lañ koy wax ndax am sax di nga gis ñoo xam ne danañ xër lool ci booy jàpp buñ déggee pompe bi ubbi rek ñu ne ko kan la ku nekk ci pompe bi moom sax mun na am ne nekkul ne dafa bëgg a jëfandikoo hadith bii di wax ne boo leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppee ne mudd waaye ndox ma ngay tuur pour bu ëllëgee bu ko waree dem fay moo ko jë itteel nam la yitteelee nag ba ndox mi nga xam ne moom yow la nga cay ñàkk la nga ca xool yépp ci bañ a tuur ndox mi mooy bu bil bi ñëwee bu mu cher ki la sant julli nag itam jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal la ko waxal la ko def ko kooku itam moo sàkku ci yow ne booy laab nga néewal ndox mi waaw bon ñu bàyyi xel loolu waxtu boo xamee ne parce que nañ yéene jàpp ñu bàyyi xel ne ndox mi dafa war a néew comme ni ma ko waxee bu dee satala la 3 nit mun caa jàpp nañ fexe ba 3 nit jàpp ca bu dee pot la 2 nit 3 nit mun caa jàpp nañ fexe ba 2 nit 3 nit jàpp ca bu dee ne robinet bi ñu ubbi la itam pompe ñu ubbi ko lu yem loo xam ne du tuur ndox mu bari loolu lu am solo la lu tax ngay néewal ndox mi lu tax ubbiwuloo pompe bi nga sotti bu baax nga ne ko déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ab jullit bu ne
moom lay roy moom lay topp moom day jàppee na mudd te mudd mu ngi toll ci daanaka genn wàlli liitari ndox te it sangoona saa ci ndox mu ngi toll daanaka ci 2 liitar ak genn wàll ngir roy ko nag mu tax ngay néewal ndox moomale di ko xereñee comme am nañ ndox mu laab moo xam wala xam nañ ndox mu laab muy war a jàppee léegi nag mu ñëw itam pour wax ñu ne seen place yi ngeen di jullee itam place yi julleekaay bi mooy war na am melokaan wum mel moo tax mu ne wa taharatul buqaati lis salaati waajibatun place bi ngay jullee nag moom itam pour mu doon place bu laab bu mun a julli loolu tam warteef la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay yëf yi nga xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jagleel na ko moom ci boppam wax ko ci xadis bu wér ne bokk na ca wa ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahura yàlla defal na ma suuf si lépp doon julleekaay te laab waaw fu leen julli jotee rek mun ngeen a julli ndéem foofale li cheikh bi di wax si nii am na fa ci yi nga xam ne mooy tax suuf laab wala fa nga bugg a jullee du palaas yi nga xam ne itam xadis ñëw na wala wér na ne bu leen fa jullee wérut pour julli fu dul palaas yi nga xam ne moom lañ sette ci ju'ilat liyal ardu masjidan dafa leef na ma suuf si mu doon jàkka te laab am na palaas yuñ ca setti yuñ ca génnee loolu la cheikh bi bugg a leeral fii waaye tomb bu njëkk bi ngay njëkk a xam mooy ne suuf si nga xam ne fa ngay jullee wala palaas bi nga xam ne fa ngay jullee dafa war a laab gannaaw boo laabee yow ak ndox gannaaw boo amee ndox mu laab ba pare na nga xam ne tam palaas bi ngay jullee itam dafa war a laab te warteef la mu ne wa kadhalika taharatu thawbi ni nga xamee ne fi ngay jullee dafa war a laab noonu itam yére yi nga sol malaan yi nga oddoo di ko jullee itam dafa war a laab boo bàyyi xel dafa war loolu atte sharia la waajiba dafa war léegi-léeg nag ñoom ci seen waxin ñu ne lu war la warteef ga doon lu mel ni li ngay ooyee farata te farata ci lum nekk lu ne mooy lu ca munta ñàkk waaw ñu ne lii farata la mooy ne munta ñàkk ca mbir mooma léegi-léeg nag farata moomu ñu tuddee ko ne waajib la bu fekkee noona la bon maanaam mi ngi ciy jëlee ci loolu buñ fekkee ne lu war la mooy farata la waajib su fekkee mooy farata te farata mooy lu munta ñàkk ci mbir mum ne nga ne lii waajib la te waajib mooy farata kon waajib booba munta ñàkk nekk ci mbir moom suñ ko waxee fii mooy ne cheikh baa ngi wax ne boo amee ndox mu set te place bi nga ne setut ndax setuk place bi pour wér pour nga julli fa wala nga jaamu fa yàlla waajib la te waajib mooy farata te place bi setut kon doo fa mën a jaamu wax ju leer la su fekkee ne ñun lëndëmal nañ ko waaye li mu wax moom lu leer nañ la moo tax am nañu firi waajiba ne warteef gi mu war def mooy mu ngi mel ni farata de waaw place boo xam ne daal setut doo fa mën a julli bon place bi nga war a jullee dafa war a set Cheikh bi loolu lay wax itam yére yi nga sol malaan yi nga woddoo malaan itam dafa war a set nga déggee ci wax jooju su fekkee ne waajiba mooy farida bon yére yi nit ki sol ci waxin woowu bu setut
julli ga baaxut ndax waru koo sol julli loolu war nañ koo xamee noonu ñu jàpp ci ba yokk yeeg firi yi gën a ñëw ci kanam. tahaaratul buqaati li salaati waajiba pekk bi ngay jullee place bi ngay jullee dafa war a laab dafa war pour mu laab. wa kadalika tahaaratu thawbi niki noonu yëre yi ngay sol malaan yi ngay woddoo itam dafa war a laab dafa war pour la moo xam laab gi dañ wax ni comme farata la bu boobaa bu laab amut julli amut wala ne warteef yi mu ngi mel ni sunna yiñ dëgëral du farata de waaye sunna suñ dëgëral la sunna suñ dëgëral nag fi muy uuteeg laab farata mooy farata bu amut parce que farata ci biir mbir mi la ne bu ñàkkee loola ñàkk na. sunna suñ dëgëral nag mun naa nekk ci mbir moo xam ne bu fekkee waxtu wi nga xam ne su dee julli la def na ko ci place boo xam ne laabut waxtu wi jeexut mu yëg ne fi mu doon jullee laabut wala yëre yim soloon di julli yëre yi laabut da koy sëmmi su ko defee mu baamtuwaat jaamu yàlla ga. sunna bu dëgër loolu la uteeg farata moom julli ga day yàqu waaye bii moom julli gi mun na fee des ñu réparé ko feeg waxtu wi génnut waxtu génne nag mu jubal beneen waxtu. benn daal farata moo gën a dëgër sunna boo xam ne dañ ko dëgëral waaye loo ci mën a dégg li gën a wér daal mooy laabu fi ngay jullee farata la dafa war a pour mu laab loolu moo gën a dëgër itam ne yëre yi ngay sol di ci julli itam dafa war a set waaw loolu daal bu ci am lenn looy déngi te loolu mooy li dal xel te loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo di def moom la santaane itam sa yére yi laab sa place bi ngay jullee laab comme dañ la wax ne fi ngay jullee dafa war a laab te am na place yoo xam ne aaye nañ ko lu tax ñu aaye ko yenn yi xel mun naa foofu ne nangam la waaye jullit moom bu tere ñëwee wala ndigle santaane ñëw jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine la muy def mooy gëm rek bu dee lu ñuy def la mu def bu dee lu ñuy bàyyi la mu bàyyi ko moo xam xelam jot na lu tax ñu sant ko lii wala lu tax ñu tere ko lii wala xelam jotul lu tax ñu sant ko lii wala ñu tere ko lii ndax xelam kat amul wenn yoon ci di ko saxalal wala di ko génneel mu rafet ci xol rek nga def wala xel ñaawlu ko rek nga bàyyi loolu xel amul yoon ci diine ci façon boobu léem diine la santaane ñëw na ab jullit def rek a ko war ndéem jullit la tere ñëw na ab jullit bàyyi rek a ko war moo xam xelam jot na lu tax ñu sant ko lii wala xelam jot na lu tax ñu tere ko lii loola beneen affaire bu ko xelam jotee bu ko xelam jotut loola yëpp joteewul ak santaane yàlla dara wala tere yàlla dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santut ko mukk muy sukkandiku ci xelam ngir saxal diine ay yaxa koy saxal looloo tax loolu laltaay la ci wax ñi ñuy wax si nii cheikh bi ni la wax ne wa yunha an salaati fi maatini l ibil xamal ne aaye ñëw na ñu aaye ñu ne buñ julli ci uddi gëlëm fi nga xam ne fa lañ ko def bu nekk fa ñu di ko fa eew mu dëkk fa néeg gëlëm fa mu dëkk aaye nañu ñuy julli foofu bon suuf si ndekete lim laab yëpp tam waaye nag fii nga xam ne moom fi la gëlëm yi dëkk moom wax
wax dëgg yàlla aay nañ ñu bu ñu fa fekkee ñu am gëléem waxtu julli fekk ñu ca fa gëléem yi dëkk ca seen udd ba udd mooy fi ñu leen def fi nga xam ne fa lañ dëkk buñ fa julli moom loolu war nañ ko bàyyi xel buñ wax ne rek fii suuf la lu tax waruñ fee julli lu tax ñu di fi julli lu tax ñu aay ñu julli fii ci place yi gëléem yi lu ca sa xel jot baax na waaye lu ca sa xel jotut it ñoo yem lu la war rek mooy bu la julli fekkee ci uddi gëlëm bul julli ci uddi gëlëm ba ñun ñu junj ne waxtu wi ngi jeex si jot nañu ñu ngi leen di tàggu ba beneen daje incha allah di ñaan yàlla mu defal ñu fekkee ak tal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما.